nga xamante ni mooy ñàgg bu ñu waxee ñàgg nag xel yëpp day daal di dem ci commune Tivaouane Peulh nekk fii ci Lac Rose tey ñu ñëw seet si fii koo xamante ni suñu yaay booy la di borom xam-xam di ay boromi jinne ñu yàgg liggéey ak moom ci lépp loo xamante ni rek day xew muy actualité ci réew mi ak lépp loo xamante ni rek da koy wax mu war a ñëw ci kanam mu teel cee àddu ngir askan wi waaj ko génn ci ay sarax ak yooyu ñu bëgg ko nag wonale ak askanu Sénégal gépp ak àddina ak li ko wër du ñu def lu dul bàyyi ko moom mu nuyoo wax ñu moom mooy kan après ñu ñëw ak moom ci waxtaan bi soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax. bu baax waaju baax di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax ñuy waa Sénégal di nuyu sida di diine yi sëriñu aada yi di nuyu waa Ndiassane waa Limaamu Laay waa Kër Baye Niass ba Tiwaawoon ba waa Touba sama waa kër maam jooju di leen di siyaare bu baax a baax a baax di siyaare waa Daaru Musti bu baax a baax a baax a baax di nuyu nag waa kër maam Samba Diallo mu Sañ Bambara di leen di siyaare bu baax a baax. soxna Mbose ñu di la laaj jinne yi anañu. jinne yaa ngi ni toog lafañ baa ngi ni toog xanaa yow gisoo ko lafañ baa ngi toog ñetti jinne yi ñu ngi taxaw ci gannaaw ñetti ñee taxaw wante lafañ bi moo gën a soxor lafañ bi moom boo ma defee lu bon def la ñefale ba nga xam ne ñefale na la te bu lay ñefale du yem si yow day jalaale ba say mbokk man maay borom jinne yi jinne yaa ngi ni toog yow du gisoo jinne yi jinne yaa ngi ni toog lafañ baa ngi toog liir baa ngi taxaw ci wetam liir baa ngi taxaw ci wetam ndax man bu ma sonn kii ba tàngee ba tàng jinne yi dañuy ñëw liiri sa dañuy ñëw seen kawari di watatu moo tax ñi wax ne damaa yor jinne dañoo dof yor jinne yombul nekkee jinne yombul am na jinne catholique am na jinne jullit am na jinne bu ne wante man nag samay jinne macha allah surtout lafañ bi lu ma bëgg a xam daf ma koy werse si kattani yàlla nga xam wax ma lu leer nañ wax ma lu dul dañ si kattani yàlla nga xam ko koy lafañ bi. ñu saa su ne rek ñuy def ak yow ay émission ñu xàmmee la ràññee la ci internet bi parce que bari na yoo xamante ni saa su ne da nga koy wax te heure boo ci waxee rek bu ñu toogee ba ci kanam dinañ ci gis lu baree bari tey nag ñu ñëw seet si la ngir nga wax ñu par rapport ak li nga xamante ni mooy actualité politique parce que bari na yoo xamante ni révélé woon nga ko mu jëm ci ay jàpp ak ay yoon lan nga ci gis. waaju baax dama leen a jàpp bi jeexagul dañoo commencé wante jeexagul dinañ daane ponkal yoo xam ne du doon xaalis dong sax yeneen jokkalante ci biir lay doon nañu signé loolu. am na journaliste yoo xam ne tam nañu tey nañu xam la ñuy génnee seen gémmiñ ñi seen kaso taxaw na seen kaso taxaw na am na journaliste ak ñuy toog di wax ay média nañu xam ni ñuy waxee média yi nañu xam la ñuy génne seen gémmiñ kaso gi dina fees day feesaat ñuy politique nag seen jàpp jeexagul nañ delloo xaalis bi nañ delloo xaalis bu ñu yore xaalis askan gi la ñoo tere tax Sénégal neexul buñ ne Sénégal amul xaalis am na xaalis ñu xiifa fi nekkoon di roñ di denc wante dañ koy delloo waaju baax dañ koy delloo ku bañ dungu suñ di nga delloo ku bañ gàcce di nga delloo ci suuf te boo delloo ci suuf xale itam buñ la weer nañ xam ne delloo si nga xaalis askan bi ñu bàyyi la nga dem xaalis bi buñ ko jotul nu ñuy def waaju baax buñ ko jotul nu ñuy def ndaka ñii ñu ngi roñ ak di yóbbu ñun ñu toog di walaakaana da ngay gis kuy luye lu yaas ba muy fay sa day métti si moom du ko am ñoom ñu amay kër ay moo bu la tudd xaw ma teglantey tabax ba ci kaw yor oto yi tooy xepp nekk xaalis askan bi dañ ko delloo ku ko delloowul ñam dungu sunde am na ñuy coow nii xam nañu fa ñu jëm dañuy dem te buñ leen wooyee dañ leen di arrêté ndax xaalis bi day génn. boobu ba léegi sa heure boo defee sortie di wax ni Sénégal day neex est-ce que loolu da nga koy confirmer ba léegi ak Sénégal ni mu xawee mitti nii. parce que sëñ Fallou Sénégal bu neexul ma génn Sénégal. billahi wallahi bés bu Sénégal neexul barke salaati faatee ma ràññeen génn Sénégal lii dama ko téye sama loxo xam la may wax dama leen ne lii dono la liggéey bi dama ko doon waaju baax lekkatu neen du naxu béy te lekkatu neen du warub réew. dama donn li may liggéey dama ko donn si yaay donni ko si baay lii donn la dama ko donn
foraatuwuma liggéey bi de barke sëñ Fallou foraatuwuma ko dama ko doon sama maam doon naat ko si maam man may jigéen ju mun góor barke sëñ Fallou lu ma neex waxte day am ci kàttanu yàlla nga xam dama dul feeñu di tiitaru amul sens wante ñuy ñëw si man xam na ñu ma muneeg nu ma muneewu te yow am na loo xam ci man sama rakk nga nubbuma la dara ndax dangaa moom sa gémmiñ te am dignité xam sa bopp xam fa ngay teg sa tànk Njaay. avant ñuy tas assemblée bi waxoon nga ma ko ne ma assemblée dañ koy tas ma toog ay fan. ñu tas assemblée. tas nañ ko. waaw tas bi dëgg la dama la waxoon dañ koy tasuñu ko dama la ne la fañ bi lu ma neex mu werse ma Njaay Jaata tey bu ma ne woon ma balal ba dama lay bax barke sëñ Fall sama rakk nga wante bu ma ne woon bàyyil kii da lay gasal kàmb ba da lay def lu bon dama lay bax du ma xuloo nag du ma xeex dama lay limité pare ci yow loolu lay doxee assemblée bi tas nañ ko wante ñu bëri duñ fa liggéeyati ñu bëri ñàkk nañ seen place ñeneen ñu bees sañuy tegi bindal loolu. tey ñu ñëw gis la nga teg taal ay sondeel lu toll ci juróom-ñett ba juróom-ñeenti sondeel. la moom la ñuy seetee. teg sa cuuraay lii lan la. lii mooy seetu bidiw bi dañuy xëcc sa bidiw ñëw teg ko di la seetal ba mu set wax la ba mu set ci kàttanu yàlla nga xam fii la dama la ne lu ma neex seete ci kàttanu yàlla nga bu ma neexee nga tàllal sa loxo may wax barke sëñ Fallou du ma téye dara wante yàlla la man yàlla lay bàkkoog sëñ Fallou ak Ibrahima Fall. tey nit ki mën na la woo ci téléphone ne la dama bëgg nga seetal ma seetu sondeel nga seetal ko te du ñëw. seetal gaa yi sondeel bi waa ju baax kay jëli si sa yére ba Espagne mosoo koo gis mosoo koo xam yow yaa ko gis si YouTube bi wante ma mosulaa teg bët doo xanaa lu gën a garaaw loolu wax la dara ba nga lal xanaa loolu moo gën a garaaw te dama koy def wante lépp sëñ Fallou la. tey seet bi ku ko bëgg a def nii seer na wala. seet bi 10 000 la seetu réew ma 10 000 la duma la nëbb sama rakk nga sama xarit nga bu doon keneen tam dama lay wax ne loolu duma ko wax ku ma woo naa la wax nangam lay seete wante yow sama rakk nga sama genn wal nga 10 000 lay seete Sénégal 5 000 ku amul nag Sénégal moom boo amul tam mun nañ la. tey jii bu ma la joxoon micro bi ne la dama bëgg nga seetal ma ci réew mi fii ak ci kanam fu mu jëm loo may wax. seetal la ba mu set Njaay Jaata seetal la ba mu set wax la ba mu set wax la lu dul dañ ne la maay saltigi bi mun góor bu re fa maag ak fa ndeb mooy sama maam baara mu mag ak bu ndaw mooy sama baay bu ma melul nuy jóob ñu laaj ma ko man saltigi laa dama donn si maam bu góor donn si yaay seeni dëggan Njaay sama maam borom Jolofay sama maam bure saltigi laa Alburi Njaay sama maam bu ma melul nii mal ñu laaj ma ko Njaay jóoba juba sama yaay Njaay la sant waa Jolof la may nuyu waa Jolof boobu nag ànd ak ñoom Sonko di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax Njaay Jaata yal na leen yàlla teg loxo li ngeen di wut yal ngeen ko am ci kattan yàlla nga xam te da ngeen koy am seen i bàjjana toog seen i maama toog seen i jabara toog waaw da ngeen koy am waaw Sénégal day neex politique bi day baax Sonko li ñu defee ne dañ koy kii nii puus mu jàll mbaa dañuy yàq politique joomaay toogaayu joomaay dañ defee ne joomaay dañuy yàq toogaayu joomaay du yeggale mandaam du yegg ku koy wax de reele nañ leen ree duñu yàlla duñu yónent bi duñu sëñ Fallou duñu maam Ibrahima Fall léppay baax si kattanu yàlla nga xam Sénégal day neex te joomaay da ngay yeggal sa mandat ba mu jekk si kattanu yàlla nga xam puso du damm barke sëñ Fallou sama maam puso du damm billahi wallahi taalahi danga koy yeggali si jàmm ak salaam mu def sakara gi def xel ñaar def la ndëm la na mu xol ga def jotaay teranga ba de gudd fan ga mu def donkaasi gi ci joomaay wante foo sànne da ngay gis joomaay taxaw Sonko taxaw ñuy ree Sonko ak joomaay ku ciy dugg da ngay dugg ndànk ñaari seex lañu loolu yàllaa ko def wante Sonko nag xam fu muy tegaat tànkam moom ma wax ko bu baax a baax a baax a baax am na temps ma ne Sonko mu ne ama ne ko xamal ña lay éviter xamal ña ngay àndal xamal ña ngay waxal ñu bëree ngi daw ñu bëri tam ñu ngi daw di dugg si moom am na ñuy rocceeku di jàmbu wante jàmbu boobu bu ñëwatee na bañ te dañuy dellu si dama koy wax Sénégal yépp di ko dégg dinañ dellu si waat si Sonko wante bés bu ñu dellu see Sonko bu ñu duggaat nit du la naxati la loolu laa bañ a dégg
du ma wax Diomaye yow laay wax président Sonko bés bu ñuy daw dem jàmbu bés bu ñu dellu see nga nangu ko yàgg say mbokk di ngeen ko seq loo am jël lu ñu am jël waaw mu def sa kër gi def xel ñaa def la mu xol ga def ji tey teranga ba de gudd fan nga Sénégal day ne xale góor yi toog leen bàyyi leen rañaan gi ngeen di ranaan si géej gi dafa bañ géej gi dafa amay borom amay jinne am lu ne yéen ñi dugg si géej gi da ngeen di gis lu ne da ngeen di gis nit koo xam ne lii day nekk nit li nekk jën da ngay gis nit koo xam ne kooku du nit jinne la lii day doon nit taar ba ngay jàkkaarloog moom da ngay tiit am na ñoo xam ne dañuy dugg si gaali dof la leen di dof loolu la ñuy gis si biir géej gi la géej gi dafa am borom xale yi tey leen te xam ne Sénégal day neex lu ne da ngeen la leen fii fekk si kattan yàlla nga xam ñii caaxaan taxu leen a jóg barke sëñ Fallu sama maam bu leen taxu na jóg dama leen koy wax sama yoon newu ci damay liggéey doo nekk sama mbokk du ma ne gis naa yàlla te gisuma ko te sama àllaaxira duma ko tilimal ndax nit ñaanuma yàlla luy taral tilimal sama àllaaxira dama ne Sénégal gii naa naqarle te bu ma demee àllaaxira ma neexle di lekk lu neex di naan lu neex Sénégal day neex ku ne da ngay gis sa bopp ci kattan yàlla nga xam wante xaalis yi ñuy déposé moytu leen déposé seen kër yi moytu leen garanti seen kër yi da ngeen di ñàkk bu ngeen déposé seen kër yi garanti seen kër yi ne lebal leen ma xaalis ma joxe pour xeex ñoom Diomaye ak ñoom Sonko da ngeen di ñàkk te dinañ ko waxaat ci kattan yàlla nga xam waxoon naa leen ensemble dañ koy tas dipp kii sa mairie yi sa dañ koy tas mairie bés bu jotee dañ koy tas ña fa nekkoon dootuñ fa nekk te bind leen loolu ñeneen a fay nekk mu def secret gi def xel ñaa def la mu xol ga def jotaay teranga ba de gudd fan ga fayantoo amu fi bu ñu wax ne fayantoo la fayantoo mooy ndefoo dara ñu ñëw jàpp la dugal la kaso loolu mooy fayantoo wante nga lekk xaalis am san nga dañ koy génnee force boo ko génnewul ñu ñëw sa kër teena yóbbu te mooy war a am mu def secret gi def xel ñaa def la mu xol ga def jotaay teranga ba de gudd fan ga mu def Sénégal na ku ne génnee fukki mburoog benn yi ak juróom-ñaari kilo suukar yi fukki kilo benn yi taalibe yi lañ koy jox fukki kilo suukar yi ak benn jox leen ko sëriñ yi jàngale alxuraan mooy sarax ñi nekk si kër yi bu ngeen amul juróom-ñaari gen wala liibar jënd leen ko juróom-ñaari kilo mburu ñi nga xam ne amuñu doole ñi am doole nekk si nguur gi moo tax ñuy wax loolu Ousmane Sonko génneel juróom-ñaari saaku ceeb ak saaku suukar gu mokk nga yóbbu ko si ñuy jàngale alxuraan nga sarax ko mu def sa kër gi def xel ñaa def la mu xol ga def jotaay teranga ba de gudd fan ga Diomaye boo ko mu ne benn nag bu ñuul bi danga koy génnee benn nag bu ñuul bi génnee ko Diomaye waa Dakar nag fii la Dakar nag bi fi la moo génneel nag bu ñuul boobu da cee taxaw danga koy génnee génneel nag bu ñuul bi ñu togg ko jox ko ay tout tànk te ay jeek ñu lekk mu def sa kër gi def xel ñaa def la mu xol ga def jotaay teranga ba de gudd fan ga mu def nag say jabar am nañu wërsëg ku la ne amuñu wërsëg dalay nax teel say soxna fukki loxoog juróom da nga ñaanal sa yaay bu baax a baax lu nit am ndeyam a ko liggéey loo ñàkk laaj ko sa yaay muy man ak keneen ak keneen. président jeex na sa nguuru Sénégal pare na dootoo fi nekk dara maa ko tontu woon waaw. borom jinne yaa ngi nii yal nañu yàlla may jàmm yàlla may ñu salaam. yàlla nawet bi ñu nuy dugg nii yal na ko yàlla oyofal ak jàmm te Ousmane Sonko na seet oto yu bon yi nañu seet oto yu bon yi ñu jëlee ko ci tali bi nañu seet oto yu bon yi te ñiy dawal nañ am discipline xam ne bakkan la ñu yor dañoo yor bakkan yor seeni bakkan bàyyi ndey bàyyi jabar bàyyi ay mbokk na nga génnee sa kër nga war a ñaan yàlla delloo ko dara jarta yàkkamti dara gaaw jarta profité dara jarta feyantoo ku la romb wiif ba ko mu dem raamalal ngeen wàccet jàmm te ma may leen ne da ngeen di bindulu seen oto yi yàlla ti yonent ti ma ti nga def ko sa caabi oto soog doo ko def si kattan yàlla nga xam yàlla ti yonent ti ma ti bindul leen ko ku mun alxuraan mu bindal leen ko ngeen def ko caabi seen caabi oto yi accident dootu leen ko gis si kattan yàlla nga xam Sénégal day sedd wante xale yi toog leen géej gi dafa yëngatu géej gi dalul de toog leen géej gi dafa yëngatu soog yi jeexagul toog leen baaba toog leen bu ngeen ma déggee baax na Sénégal yal na ñu yàlla may jàmm borom jinne yaa ngoog yaayu Modou Lo